asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la konte ci talaata ji rafet na li ñu ci teel a wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla sa yërmande laa yaakaar bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefe xippi yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp amul benn buur bu dul yow allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullah laa ilaha illa ant allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullah laa ilaha illa ant. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woote na ci ak réer am na bàkkaar bu toll ne kem ñamu woo te du wàññi dara ci seen bàkkaar. xadis bi muslim nettal na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man daa ila dalaala kaana alayhi min al ismi mislu aathaami man tabia laa yanqutu dalika min aathaamihim shay'a axrajahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.